yéen gaa yi Bamba déglu leen Muusa moom murit ba woona leen mag ak ndaw ak góor ak jigéen nanu wuy ji Ahmadul Mbakke màggal gi moom laa leen di xibaar yéen ñi xamul ñoom te dem di fa siyaar te nara dem di fa siyaar ngir jëmmi Ahmadul Mbakke ziar ñu ziaré bu baax sëñ Abdoulaye. waaw mu melni tay da ngeen ñëwoon fi ci daral gi mënon nañu xam manam lan mo leen fi indi ci waajtaayu màggal gi ak yooyu ci walum jur gi ndeysaan jërëjëf dañoo ñëwoon fii tey parce que yéene waajal bisu Serigne Touba bi rek comme mu ko waxee woon ne saa yu accès sama mbégte képp koo xam ne sama mbégte sa mbégte la nga sant leenu yàlla ci bisub màggal gi la ko commencé ci ginaar ba ci gileem année bu jot nag ñu di ko màggal ren nag ñu jéem ci bëgg def lépp mu doon ak yokkute rek ñu ñëwoon fii doon xool si nag yi fi nekk kon daal nag ngeen fas yéene nag bokk na ci ngeen di jënd daal bokk na ci yi ñuy jënd rey waxaale nañ ko ba déggoo nañ ci ak borom jox nañ ko avancé ak lépp incha allah li ci des yëpp ñu bokk rek waajalee ko dundalee ko bisub màggal gi ndax xam ne Sëñ Tuubaa moom ëpp na nag waaw ñu gis ne it dañoo xool gis ngeen xool nag bi gën a màgg ci gétt gi waaw loolu moom est-ce que mën nga ñu ko expliquer waaw loolu maanaam bi ñu ñëwee fii ñu ubbil nu kat won nu nag yi fi nekk yëpp dañoo xool la ca gën a mag rek ñu xam ne Sëñ Tuubaa lii la jagoo maanaam Sëñ Tuubaa boo ko dee jëndal boo ko dee wutal da nga koy wutal la ëpp ndax du kenn bokkut ak moom tolloo wut ak kenn moo tax bi ñu dikkee dañoo xool la nga xam ne moo fa gën a ëpp rek ñoo xam ne lii kat moo gën a yell ci sëñ wal ñu ngi ziar sëñ Babacar a ngi nii ak Pape si yore wàllum waañ weeg yooyu tey ngeen ñëwoon fii rek wut si nag waaw léegi ban yëg-yëg ngeen am ci loolu ak li ngeen ci wax mbokki taalibe yi rek waaw xanaa fas yéene rek di santaat Serigne Touba rek ci barki maam Seera Fall waaw xam ni rek murit moom lii rek mooy doxay na moom waaw saa su ne rek comme sëñ bi daa woote ne kaa leen santale ma suñu borom dañu war a jug rek taxaw moom xam ni moom amuñu kenn ku dul moom waaw amuñu kenn ku dul sëñ bi fas yéene ko di ko sant rek ba àjjana ci barki maam Seera Fall ak sa sëñ Pape waaw dafa mel ni ren moom waxoo dara de moom ndax nag gis nañ ne nag daal ngeen laal moom waaw mais kontaan rek kontaan parce que li ma doon suñu ambition si bis bi quoi waaw te incha allah si kattanu yàlla bëggoon nañu sax jënd gileem mais xëj na nii la ko suñu borom bëggee dañoo bëgg bu ñu tegee paa bi ren déwén dañuy yokkaat macha allah incha allah ndax ci nag bi rek ngeen di yam da ngeen wut xar wala yow moom xam nga ne nag moom du ñu yam si nag bi moom loolu ni kay dañ si boole ay xar yu bari boole si ay ganaar yu bari fas yéene màggal bu neex waaw ni ñu def si premier safar bi daal dinañ ko def si màggal bi incha allah si kàttanu yàlla ak sa waaw sëñ Youssou waaw xanaa di sant di Serigne Touba rek voilà di ñaan ni màggalam boo gis rek day gàcceel gi wees ñaan sunu borom daal ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin ndax Serigne Touba moom dara jomb ko ndax moo mëne tey mëne démb mëne bërki démb ñun moom première safar gi niñ ko tijjee gis nañ ni ci Sénégalais yëpp àndee dañu ngi ñaan sunu borom bi ci bisu màggal gi ñëpp génnee nu law loolu ñu fas yéene dundal màggal gi lii nag ñu gis rek commencement la te am na yeneen surprise yoo xamante ni ñu ngi ñëw daal incha allah ci barke màggal gi sëñ Abdoulaye Diop monsieur le finance ñu ngi lay ziare bu baax de waaw ñoo ngi delloo ziar bu baax mel ni nag ndeysaan jaajëf dafa mel ni de tey moom sëñ bi monsieur le finance ci gétt gi lañ la gis nii ci daral gi daal waaw macha allah kay ndax bisu sëñ Touba bi moo kawe ndeysaan waaw te sëñ Touba boo koy defal da nga koy defal lu rëy nag ndeysaan waaw ren nag ñu ñëw fii ci daral gi incha allah fas yéene maanaam fàggu nag wi en attendant xar yeeg yooyu incha allah ndax ren daal moom dañoo fas yéene màggal ba ñëpp xam ne ñun maanaam dañuy màggal Sëñ Bamba daal waaw ren dañuy màggal ci kàttanu yàlla loolu dañ koy wax mbokki murid yëpp bu ngeen gisee nag wi rek ngeen war a xam ne ñii caaxaanuñ te it xar yaa ngi fi ginaar yi
lépp loo xam ne daal luy wàllum xéewal la luy taaral bis muy berdeeg lépp daal xam ne ni incha allah ren ci màgg bi soob yàlla dara du màgg incha allah. waaw te su ma leen ko waxee nag war seen xel war naa mën a dal. macha allah moom kay comme aw nag nga ju teeroog yooyu moom suñu xel lay dal loolu moom. waaw est-ce que jaajëf. waaw kon xam naa ba ci kanam rek. waaw incha allah.